فاز الذين حافظوا على ثياب شيء أغلق باب الغياب فاز الذين حافظوا على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye dikk ak yéen ci ni nga xam ne noonu lañ ko ànde woon ak yéen te ñu tegoon sunu baaraam ci waxtaan li nga xam ne mooy mazhab bi te ñu waxoon na la ñëwoon ba ci wuute gi nga xam ne borom xam-xam yi wuute nañ ko ba tax ñu naan mazhab bu fulaan wax naa li nga xam ne mooy wuute gi ñoom ñëpp nag ahlu sunna wa jamaa la amul kenn ku ci gën sa moroom wala ku gën ngir mi gën ba ca des déedéet waaye tamasoog dafa muntu ñàkk mooy jaar téye ci am ngir jaar ci ngirum diw muntu ñàkk waaye mënuñu ko jaxasee nag mënoo dugg fii tey àtte bi bu ñëwee bu yombee nga dem ca kee bu kee mettee nga génn ñëw ci bii loolu mbokk yi dañ koy aaye sañoo nekk ci mazhab Malik am àtte boo xam ne da ko andi mu diis nga bàyyi ko ngir sa bakkan waaye da ngaa topp sa bakkan rek ngir ne yomb nga topp tax nga ñëw soo nekkatee ci mazhab bee gis na foofa xaw naa am loolu fa naqari bii am na lu ñu ne nga bàyyi ko daal di ñëwaat ci bii nga xam ne daal yow nekkoo ci benn mazhab da ngay wër rek loolu dañ koy aaye dañu bëgg nga téye benn nga def taqalid def tamazhub ci benn ngir loolu moom lañ digle boo ci jàpp nag baax na boo ci jàpp baax na yu bari lañ nag ngir yooyu wax naa la Abu Hanifa ak Malik ñoom ñëpp ak Shafi'i ak Hanbali waaye am na yeneen rek mu Jaafari am na ak yeneen yoo xam ne am nañ waaye ak Abati ak Zayd ibn Ali ibn Hasan ak Abdullah ibn Abad Tamimi ak Daawud az-Zahiri waaye yooyu yëpp nag ngir la yoo xam ne ñii ñoo gën a fés ñoom ñooy yi nga xam ne ñoo sax ka ca mag jiitu ci nag mooy al imaamu Abu Hanifiya an-Nu'mani mooy ki nga xam ne moo ci mag te mooy ki nga xam ne it mooy ki ci jiitu moo tax moo di mag mazhabu al-Hanafi lañ koy waxee moom nag mi ngi ko sos fondement mi ngi tàmbale woon fii ci Baghdad al Iraq foofu la ngir mi foofu la sosoo mooy ca Baghdad al Iraq ñaare ba kay xam ne moo ci topp ci mag mooy imam Malik ibnu Anas mu mazhab Malik lañ koy waxee wax kenn ko dañ koy dàkkal ci sa tur xam nga Hanafiya ñu ne al-Hanafi Malik ñu ne Maliki moom na mi ngi sosu ci Madina Munawwar al-Hijaz kenn ko ne xam ne foofu la soso kon mazhab Malik mi ngi ko taasis ci Madinatu Munawwar al-Hijaz kooku mooy ñaareel bi ñetteel mooy imam Muhammad ibnu Idris as-Shafi'i mooy ñetteel bi ñu koy dakkantal ci moom naan mazhabu Shafi'i moom nag te asasa mazhabu fii Baghdad al Iraq moom mi ngi ko sosee ci Baghdad ci Iraq kon mook Abu Hanifa ñoo bokk dëkk boo xam ne fa la ñu sosoo seen mbir ñetteel bi mooy imaamu Ahmad ibnu Hanbal mazhab ñu koy wooye Hanbali moom nag mi ngi ko sos ci Baghdad Iraq loolu mooy doonte am na yeneen wuute yoo xam ne am na ci dëkk yooyu nga xam ne wax nañ ko ci waaye nag li nga xam ne moo di taarix mooy baaxoo wuute waaye ngeen xam ne taarix rek mu baaxoo noonu kon daal ñi ngi wax ne mi ngi ko sos ci Baghdad ci Iraq moom imaamu Hanbal mazhab bi nga xam mooy Jaafari ñu koy wooyee mazhabu faqihi ñeneen ña mooy tibaaxul mazhabu sha'i mooy asiya yi
moom it mazhab la boo xam ne ñu ne ñu ngi ko defoon ci 11e ci gàddaay gi ba 255 ci hijriya ñoom ñu ne foofu lañ ko sose woon ñu ne ñoom mooy mazhabu aima isna asara fi fitra kooku mooy chia yi ñu ne ñooy ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna kon ngir yooyu yu yaatu la yu bari la ñoom nag ci dawlatu islamiya ci mazhab fi ahkamil xadaiya wala axwaali shaxsiya mazhab boobu nag am na baay uxra mun majdud ala nitaaxil xayri waasi nekkul lu yaatu comme ci sunu côté yeeg yeneen yi am na mazhab bu ñuy wax zaydi bu ñu yunsabu ila zayd ibnu ali ibnu hasan ñu ne moom ñu ngi ko sos ci 122 ci hijriya ñu ne moom nag jege na lool ci ahlu sunna ñu ne nag mazhab boobu ci yaman la gëppe yaman mazhab bu fi yaman ci yaman la nekk moom am na mazhab bu ñuy wax ibaat ñoom mi ngi ko ki nga xam ne moo ko sos mooy abdullah ibn ibaat tamimi moom mi ngi ko sos ci hijriya 86 ci hijriya moom na mi ngi tasaroo fi amaan wa Zanjabar ak lenn ci shimal afriqiya lenn ci penku afrique ci càmmoñu Afrique ñu ne ñoom ñi ngi sukkandiku ci alquran ak sunna ñoom loolu la ñu wax mooy ibatiya wa qiyaas mazhab bi ñu wax zahiriya ñoom ñi ngi ko ki ko sos mooy Daawuda Zahiri ci hijri 270 moom nag mazhabam ki ko taxawal Ali ibnu Hazm Andalus ci Andalusia ci 456 moom na mi ngi tasaaroo ci Andalusia foofu la gën a tasaaroo ak lenn ci Afriqiya ci simal bi di càmmoñ bi ci gàttal kon loolu mooy yenn mazhab bi rek lu bari la waaye yëpp nag dañoo sànku ba daanaka dañoo xam daal fi ñu toll ñeenti daal mooy li nga xam ne dañuy wax ne mooy li ci gën a bari su ko defee ñi nga xam ne ñoo indi mazhab bi muy ki ci mag muy Abu Hanifa an-Nu'mani moom dañuy wax ne Nu'mani ibnu Taymi moom kuufi moom mi ngi juddoo nag ci hijriya gi ba may 80 ci hijriya ñu ne nekk na faqihan warihan ku déggoon fiq la ku sàmmoon la ku baroon ay jëf la ku mënoon a xiyaas la ku amoon ay xalaat la ku mën a génne ay atay fiq la ak mu rajaxat nu soosi ak asnaad yi ku ci yéeme woon la moom Abu Hanifa mi nekkoon koo xam ne ay atteem ci farata ko ragaloon yàlla la ci tooñ wala ju demee ne ko noonu ku juboon la moom nag mi ngi faatu nag ci hijriya ci 150 kon kooku mooy Abu Hanifa kon mi ngi juddu ci hijriya 80 waaye mi ngi génn àdduna ci atum hijriya 150 ak dundam nekk 70 ans loolu la dund boo ñëwee ci Mali mi nga xam ne moo ci topp moom mi ngi judd ci hijriya mooy gàddaay gi at mi ñuy date xam nga ñu ngi ci 1445 moom mi nekk mi ngi judd ci 93 moom imam Malik mi ngi génn àdduna ci 179 ak dundam nekk 86 ans moom imam Malik kon moo ëpp waaw fan Abu Hanifa al imaamu Shafii nag mooy Muhammad ibn Idris Shafii moom mi ngi gane jamono ci hijriya 150 mi ngi génn àdduna ci 204 ci hijriya ak dundam 54 ans rek la moom guddul aw fan moo ci gën a gàtt fan 54 ans la am bi mu wàcc liggéey
ki ci mujj mooy Ahmad ibn Hanbal moom mi ngi gane jamono ci hijriya 164 génn àdduna ci 241 ak dundam nekk 77 ans nekk 77 ans. ñu ne kii nga xam ne mooy Abu Hanifa ci Madina Kufiya fil Iraq. kii nga xam ne mooy Imam Malik moom ci Madina Munawara ci foofu la faatoo it fa la nekkoon. kii nga xam mooy Imam Shafi'i mooy ne Ghazatu fil hijra min Palestine. kii nga xam ne mooy Hanbali Baghdad fil Iraq. kon ñooñu mooy li nga xam ne noonu la ko ci borom xam-xam yi indee ci ni nga xam ne noonu lañ doon dundee. kon ñoom ñi ngi noonu bu ñëwee ci imam Malik nag moom dañuy wax ne moom ci 93 ci hijra bi mu gane ñoom dafa nekkoon ku teel a sakku xam-xam ci bi muy xale la teel na sakku ji xam-xam moom da ko teel a bëgg waaye mi ngi ko jële ci Naafi' Mawlana Abdullah ibnu Umar ci la jële ak ci borom xam-xam yi bari nag teel cee géeju lool teel cee yéeme lool ak ragal yàlla ga ak sàmm ga. waaye nag yàlla def na mi ngi faatoo ci Madina ñu denc ko ci Baqiya foofu lañ ko denc. boo xoolee ñooñi nag kenn ku nekk taxawaay bu rëy lañ am ci lislaam waaye taxawaay boo xam ne bu yéeme la moo tax ñi mat a jàngat ba ko ci dégg rek waaye ngir moo ci dégg rek nga mën koo fonk xam ne ay yitte yu kawe la jamoon ba diine ji ñoo ko nos ñoo ko sàmm. ñoom nag xam-xam yooyu ñu amoon daa def ay fatwa ak i atte di ubbee ñoom la seeni donga jël seen fatwa yooyu ak seen ubbee yooyu seen atte ya ak yépp lañ jël yaxal ko ci téere moo waral nag léegi ñoom seen téere yooyu nag moom la boroom xam-xam jël sukkandiku ci seen yoon woowu ñu jaaroon te lépp nañu jële ko ci ay hadis ak alxuraan ba ñu tënkuñu nag ci li nga xam ne ci ngir mi nekk. kon loolu mooy li jëm ci loolu. bu ñëwee ci ñeneen ñi ci des mooy yeneen ngir yi nga xam ne xëy na danañ ko jàngale ngir ñu xam ko rek waaye baritu léegi muy imam Abdurrahman ibnu Umar ibnu Ahmad Awzaa'i mooy mazhab Awzaa'i lañ koy tuddee ñi ngi ko sose woon ci biladu Sham moom foofu la sose woon. imam Lays ibnu Saad moom Misra imam Ataay ibnu Abi Ribaax moom Makka Mukarrama la nekkoon. imam Mujahid ibnu Jabr moom Makkatal Mukarram. imam Sufyaan Suuri Kuufi. imam Hasan al Basri Basra. imam Umar ibnu Sarahil Sa'biya Kuufiya. imam Isaaq ibnu Rahiwiya Garzani. imam Sufyaan ibnu Uyayna. imam Muhammad ibnu Jarir Tabarani. ñii ma lim nag ñooy ñi nga xam ne ñoo jël nag ñoom yaatal liggéey borom xam-xam yi nga xam ne ñoom seen ci la ñuy sukkandiku ak ngir yooyu liggéey ci liggéey bu yaatu ba mazhab bi nag mën na tasaaroo daal di nekk nag mazhab boo xam ne lu tasaaroo la nag ba kenn ku nekk man caa jóg. bu ñu waxee Malik moom mi ngi gën a yaatoo fi umum al maghrib al arabiya wa ifriqiya wa Sudan wa saidi Misra wa imarat al arabiya moo xaddin wa Kuwait ak yeneen dëkk yi moom ngiram foofu la gën a yaatoo muy mazhab Malik fii la gën a tasaaroo muy maghrib muy arabiya ak Afrique nga xam ne mooy fi ñu nekk Sénégal ak ay Mauritanie ak Maroc ak dëkk yooyu yëpp ak Soudan ak Saïd ak Misra ak imarat al arabiya ak Kufiya ak France ñii foofu la mazhab Malik foofu la gën a yaatoo. boo jëlee alxanafiya fi shimal Misra moom fu la gën a bare lu mel ni ki Pakistan ak Hind moom xanafi yi ñoom fa lañ gën a bare ak Bangladesh al Baghdad ak Sarar Qarqaz ñooñu lañ bare ak Shafi'i nag moom
ci Afrique junuudu sharqi la nekk mooy la Iraq ak Yaman ak Dar ak biladi Sham ak Daghestan wa Indonesia ak Malaysia ak lenn ci bilad Hind misla Myanmar ci Hind la bokk kooku foofu la gën a bare boo jëlee nag Hanbali fi Saudi na imarati rek ci la gën a bare mooy sultaan Amman wa Baghdad fii Dimashq wal Qudus foofu la gën a bare moom boo jëmee Jaafar nag moom Iraq fil bahri mooy Shia di mooy Shia yi Kufiya lañ nekk ñoom ak Iran boo jëlee mazhabu Zayd mooy Yaman lañ nekk ñoom lañ gën a bare boo jëlee Ibtali mazhabu Ibtaat sultaan Amman ñoom bariwuñ fu ñu tasaaroo kon mbokk yi loolu mooy ñi nga xam ne ñooy borom ngir yi di borom xam-xam yi kon loolu dox kenn ku nekk rek am côté boo xam ne foofu la ay taalibeem waaye ñi ca gën a ngoy foofu la ñu féete fa lañ gën a bare kon mbokk yi ñu taxal foofu rek di dogal ngantu jël mbokk yi di ñëwaat ci beneen darsi bi ñëw incha allah ci ñetteel bi wéel li xam ne mooy mazhab bi incha allah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دي لأن الذين حافظوا على ثياب شيء